comme nag di leen ko faral di toppalee ci waxtu julli de prière yi di 26 septembre au 2 octobre 2025 waaye di 4 ou 10 Rabiul Saani 1447 ñu ngi salaatu li nga xam ne mooy 5h45 suba si ñu ngi koy julli li nga xam ne mooy 6h pile te waaye tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takkusaan ñu ngi koy julli li nga xam ne mooy 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h08 geewee ñu ngi koy julli 20h08 di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féete ci yeneen régions yi lu ci mel ni région de Thiès yaa ngi def moins de 1 minute Saint-Louis moins de 3 minutes Louga moins de 3 minutes Diourbel moins de 5 minutes Fatick moins de 6 minutes Kaolack moins de 6 minutes Ziguinchor moins de 7 minutes Kolda moins de 12 minutes Matam moins de 12 minutes moins de 15 minutes Tamba moins de 15 minutes di leen wax loolu nga xam ne moom leen indi leen ci heure de prière di waxtu julli di wax yàlla ñu yàlla may dégg ak topp te nanguñu suñu jaamu bu baax a baax lépp luñ ci jaamu yàlla rek yàlla nañ ko suñu borom nangul ñu ko te jéggal ñu suñuy baagaat baal ñu suñuy rëcc yu ñu koy def yëpp di leen wax